suuratul alaq lumb wi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi اقرأ باسم ربك الذي خلق jàngal ci sa turu boroom ki nga xam ne moo bind خلق الإنسان من علق moo bind nit ki ci aw lumb اقرأ وربك الأكرم jàngal sa boroom mooy ku gën a tedd ki الذي علم بالقلم ki nga xam ne moo xamle mbind ci xalima gi علم الإنسان ما لم يعلم moo xamal nit ki li mu xamuloon كلا إن الإنسان ليطغى déet waaye wér na ne nit ki dafay bew أن رآه استغنى su gisee boppam ne dafa womal إن إلى ربك الرجعى wér na ne delluwaay bi sa boroom la jëm أرأيت الذي ينهى ndax gisoo ki nga xam ne dafay tere عبدا إذا صلى ab jaam Muhammad suy julli أرأيت إن كان على الهدى ndax gisoo ne su nekkoon ci njub gi أو أمر بالتقوى walla muy digle ci ragal gi أرأيت إن كذب وتولى ndax gisoo su weddi woon te du mooyu ألم يعلم بأن الله يرى ndax dafa xamul ne yàlla ngi gis كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية déet su ko bàyyiwul dinañu xëcc ci jubba bi ci jëwam ناصية كاذبة خاطئة jubbub jë ab fenkat buy moykat فليدع ناديه kon na woo gaawam ñi سندع الزبانية dinañu woo wattukati safara كلا لا تطعه واسجد واقترب déet bul ko topp te na ngay sujjóot tey jege sa boroom